Sila bokk rek. Toy. Itu pindah orang nak ada guide tau. Kira selai guide tu boleh ada lagi. Janti lagi. Janti.
waaw ziar naa leen Lamine duñ ziar yu rapide ñu fi teew ñëpp du nuyu suñu waa kër bu baax ñu ko gërëm bu jógee di ñaanal sama yaay fi ka sama njëriñ du nuyu ak lu Joal Fadiouth yëpp nag Joal Fadiouth parce que xew na ñu ñëw aussi la seen doom loolu rafet na quoi boo xoolee tey ba suñu mel nga xamante ne Joal ak Fadiouth ñëpp a génn quoi tey xar ma yàlla waaw tey Joal Fadiouth ñëpp a génn hélas fa la ñuy commencé ci mobilisation bi foo sànni mbatt mu takk gars yëpp génn góor jigéen mag ak ndaw suñu yaay booy yu maire yi ñëpp ñëw def teew mobilisation bi te dara xewagul loolu nu mu fa demee. waaw loolu yow mën naa am tontu baax na parce que ñun ay doomu Joal Fadiouth rek c'est nous dans nous quoi parce que Joal bu xewlee kenn du ko xewle Joal Fadiouth ñëpp a xewle dañuy Joal bu génne ñëpp a génn ànd si quoi moo wane lii nii tey nekkul ñu question que ni daa am xaar ma yàlla boo xoolee lii ñu wane rek wane boppam parce que kenn mënatu doon bi kenn tawul kenn ñëpp ñoo ànd benn si benn xol lañu ànd mooy lan pour victoire le 19 novembre bii di ñëw quoi prochain alhamdulilah. waaw bu loolu weesoo muy mobilisation supporters yi ñu gis sa mag Ablaye Ndiaye teew sa yeneen moromu mbër yi ay Njool bu Sana ay Mbir Njool ay Papa Diagne su ma limee damay juum gis nañ fi ay nopp ay Ibou Sarr gars yëpp def nañ teew ñooñu aussi lan nga def kon entre ñoom ba ñu mën a teew si bis bi. waaw moo nekk maa ñoom ñoo juddoo si dëkk bi yarandoo si dëkk bi maagandoo si dëkk bi quoi ñoom Papa Gueye Mouma ñoom Ablaye Ndiaye moo ñu war yoon bi moom mooy suñu grand moo ñu wan yoon bi fa leen di jaar ba tey ñu ñeme ñoom Mbir Njool ñoom Njool bu Sana ñoom ñëpp ñoom nopp ñun ñëpp Papa ñun ñëpp ñoo fawandoo quoi parce que ñun benn Joal Fadiouth leen dëkk ñoo fawandoo lépp ñoo jàngandoo ñoo fubandoo ñoo bërandoo ñoo defandoo lépp moo tax tey lii nii waru laa mën a jaar parce que lii à chaque fois boo ñëwee da ngay gis nekkul gënoon si tey quoi à chaque fois yi gis ñëpp ñooy ànd di contact ñooy ànd di entraîné boo demee ngasu bi da nga fay fekk ñii boo fay tamit ginnaaw mbaram si bi da nga fekk ñii tamit moo tax ne tey lii bu amee waru laa bett quoi di gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen wax di leen baal axtan bu baax a baax sax ci déplacement bi ak jëkk seen temps tamit quoi xam ne tamit noonu quoi ñoo ko jiwandoo quoi noonu fa demee léegi bu ñu jógee ci mobilisation supporters yeeg sa moromi mbër yi teew si bis bi hélas combat bi su ma juumul bii mooy sa 4e combat nga war a bëre ki nga xamante ne moom mooy Boy Balde sa adversaire est-ce que xam nga ko. waaw sama adversaire xam naa ko nii xaw ma ko quoi parce que tamit ñun ay mbër lañ boo xoolee ñun dañuy jël suñu saak génn dem bëre ci te suñu bëri du ñu xam ñan kan fay fekk dañuy dem bëri noonu rek si kumpa moo tax ne ñun bëri loolu foog nga la nga ji néew lu jaaxal suñu quoi nekkoon lu ñuy jaaxal parce que tam ñu bëri ak inconnu ba tax na ñu mën demee suñu fulla ak suñu fere lañu wane parce que boo gisee di wane fii rek di taxaw fii nii nga xam ne tey koo ko jox ngeema bi sër bi bu demee day daan day ñëwaat donc loolu lañu gëm quoi ñun ay doomu Joal Fadiouth lañ. acca merci gars yi léegi ñu dem ci wàllum entraînement bi physique beeg salle beeg contact bi loolu hélas ñaan naka la ko doon gérer ñaata séance la doon def ak ba tey nii parce que combat bi des na 2 jours su ma juum. non instant nii 2 séances lay def rek damay def ngoon si après ma def boxe quoi parce que instant yi dara xew ci quoi lu ñu amutoon ba léegi nii yaakaar naa moo du nga am parce que instant yi combat bi fu mu dunee dafa neex début saison la quoi fekk na ma def entraîné ba instant fi mu toll nii kon naa nii ñun loolu duñu jaax parce que yàgg leen di contact yàgg leen di physique yàgg leen di sóor musculation loolu yëpp da nga leen def si nawet bi ba instant bi essayé dañuy ñëw rek noppalu rek dem bëri ji quoi instant yi daaw la jaaxalu suñu instant yi ne ko xanaa gisoo waaw la gis na ma xam léegi hélas gars yi aussi boo leen paree ngeen posé seen question man su ma question bi ma koy posé mooy hélas dañ daan gis sa combat yi doon jàll da nga doon wàcc si mbapat yi di bëre lu bëri am compétition soog a bëre ci combat boo demee sa yaram day miin bëre mais bii baa gis nañ ni bi saison bi tijjee ak léegi benn lamb nga bëre fi mu laa ñàkk ko boobu ba léegi defaatoo sorti est-ce que loolu du la gàllankoor ci sa combat bi contre Boy Balde sa ñàkk compétition. non du ma gàllankoor parce que maa ngi contact ak mbër yu bëri quoi parce que ñuy bëri chaque jour ñoom ñu ngi lay contactal kon bëre moom mu suñu dañuy dem rek appliqué quoi bëre moom xam nga ba nekkul suñu mu suñu traite fu mu mën dem dañ koy appliqué nekkul ñu jël jëkkaan nekkul ñu for yi nekkul ñu jàngi feneen parce que ñun ay doomu Joal boo xoolee ñun du ma juddoo si képpa de Pao Robert ma nga dëgg Yékini Ablaye Ndiaye Gorgui Senghor Mbagnick Edouard Dimla Diokh Arouna Diène waaw ñoom Paul yi fu ñu juddoo ñun bëri suñu la nekk comme ñu koy fawee à bas âge rek amuñu ragal suñu bëri moom dañ ñëw rek appliqué dem suñu yoon wax dëgg fi na yàlla ci ragal yëpp yàlla la yow ragal yëpp yàlla la da gën a gaaw waaw léegi jaajëf gaay léegi balaa ñoo ñëw ci woote bi mobilisation bi dañuy bàyyi suñu yeneen naataango yi fi nekk képp ku am question mu posé ko may leen ñu xanaa da nga dof doxoon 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 xanaa da nga dof
mu ngi guddi te ñi dañoo war a ñibbi ba Dakar ngeen sóoraale loolu léegi ñoom idée ngi fi suñu yeneen naataangoo yi question yi ngeen di posé. waaw ñu ngi nuyu waa Joal bi yëpp di nuyu assistance bi ak champion yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp mbër sama question mooy dañoo gis ne mbër li muy focalisé wu ci bëre mu ëpp ngay bëre ak champion boo xam ne xeex lay gën a indi si ay combat est-ce que pare nga pour samp jaaga xeex ak moom jour combat. waaw licence yu place bi quoi licence bi ma tóor fay 10 000 francs kon xeex yi nawul may ragal quoi combat bi man maa koy bëre man caat bi. dégg nga gën a gaaw. loolu leeral lañ. aja yeneen question bu amee Abi Kolle. booy Balde dafa ne ma man surtout foo de douze ba la te bu may jóg pour yëpp day jóg te nee na daa am lu ñu ñàkk ci weer bii muy couronne te nee na moom ci yow mii lañ ko nar a fayeekoo ndax bu jógee farlaay nee na li ñu ñàkk ren ci yow lañ koy fayeekoo ndax bii mooy seen dernier soir. Paro jubla quoi Paro ber bëre amul ma si jégaan yi man dégg naa roi des arènes lamb da laa si déggul mooy lu teewagul lépp ñu ne Joal Fadiouth xanaa ballon d'or football moom ñëwagul am na lépp président ba ministre roi des arènes 8 ans la nga am Paro ber Yékini Banga 2 loolu daw si yaram waaw booy Balde mu ne kër gi dafa am lu mu manqué. waaw parce que yow da ko war a tifee ci combat bii nii. kër gi dafa am lu manqué ñoom seen kër. waaw dafa am lu mu manqué. combat bii la ko war a tifee si yow. te léegi gën a manqué nag dëkk ba ma yónni quoi dëkk bi moom moo yónni waaw waaw doomu dëkk bi laa dëkk ba ma yónni waaw ba tax na moom dama leen ñaan rek moom jàmm ak salaam ba bés ba mu xam ne xanaa mu xooli feneen mais bés bi moom raw na ko quoi bëree daal ji bi amul leneen moom laa ñu def ko waaw. mu ne moom boo ko xamoon doo ko jël nee na seetaanoo ay combat nee na moom am na ñaari kaaw te nee na El Hadj li nga foog du loolu combat bi nee na mystique nga ci foog te moom dalaa fas yéene dóor nga naaw. waaw man boo gisee man du ma ragal quoi man ma nga juddoo ASM yaroo teraanga nekk waa Touba dëkk doomu Joal Fadiouth pire nag man sama xëy dama ngaa xeex ba sonn ku xeex te ngeen fay ko dara ku ñu fay na nga xeex kon loolu ragaluma xeex du la xeex rek moo ko ñu jël dara waaw aca kon ñu dem ci woote bi ñi nga xam ne yaa ngi leen di woo pour ñu jàppale la si combat bi parce que xam nañ ne Joal ba Dakar dafa sori nekkul ay combat comme ni ñu ko waxee dëmb si rajo bi yoo xam ne boo nekkee biir Dakar da ngay fay kaar yi ay 15000 ay 10 000 yóbbu la say supporters mais fii nii ay bis ngay fay ay 200000 combat bi ñan ñoo si jàpp ak ñan ngay xaar ñu gën see jàpp pour booy yi mun a am ay tiset am ay ticket dem stade dugg si oto yi dem yëngal. waaw boo gisee loolu am na mais Joal fa jàpp nañu ma ne ko jàpp nañu ma dëgg fa na yàlla ku su mel ni Maram Sibi jàpp na si Karim Sall jàpp na si Ngala ak Laas ñooñu amu seen fay ñoom capitaine Momo Ndaw jàpp na si bu baax a baax docteur Papis Gueye ay Babacar Mbaye Dadi Camara jàpp na si bu baax Papis Gueye jàpp na si gars yi jàpp ñëpp nu may lim ko ay Moustapha capitaine Mor Bala Gueye dañ jàpp na si bu baax Momo Ndaw gars yi dañ si jàpp bu baax a baax tey jii nii su ma lim damay zoom quoi parce que Massi bu Ndaw sama gars yi sama boy fii ñëpp dañu cotiser jigéen ñi caatu Aida yi dañu cotiser di def pour lan pour combat bi rek instant nii ticket la pour ñëw ticket mu ñëw parce que à chaque fois ñu laaj ticket fu mu toll ticket fi mu toll mais mobilisation bi nan tànk fa parce que Joal Fadiouth ñëppay dem lii rek wane ne ko quoi nga gis fii nii lépp wane ne tey jii ñëpp ñoo booloo pour dem bés bi waaw gis nga mouvement ancien quoi dimbali la jox jàpp na si andi seen enveloppe ñoom maa ngi gis bu baax ñooñu moom sama grand lañ quoi ñooñu dañ may jàppe bu tàmbul bu combat dul dara dañ may jàppale ba léegi nii ñu may jàppale ñoom Babou Sarr waaw sama waa koñ ama seen fay maa ngi baax xol bu baax a baax ñoom Pa Bali ñoom Baye Cheikh ñoom Masser gars yi noonu ñooy sonn si combat yi quoi ñooy dem fëpp man dem ma fen damay toog rek Moussa Mbaye ñooy dem fëpp ñooy wëri ñooy uti xaalis uti bee uti tiset uti lépp andi ko Anta Babacar maa ngi nuyu bu baax a baax du nuyu sama waa dëkk bu baax a baax a baax